mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internautes yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla may liberté ma ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néewu jullit yàlla moom yërmande yal na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon toujours ak contentement rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu axlu làmb njabootu làmb kilifa diine kilifa aada mais di leen wax ne leen lamb yëngooti na le 14 Njàmbur production moo ñu woo arène nationale ci diggante Petit Lo ak Cité bu Anti waaye nee naa leen combat spécial bu doy waar dafay am rawatina combat bi nga xamante ne nii moom laa toggal muy champion di doomu Kër Massar Boune Yëmbal Malika xaw ma fan ak fan waaye en tout cas ci zone boobu la bokk marqué empreinte am ci lamb heure bu ñëwee arène nationale macha allah donga li nga xam ne mbër ñëw na tey muy daje xale bi nga xamante ne nii gaynde mer la fanaanoo xaw ma da koy faj fii xaw ma dina ko ci bàyyi du ko ci bàyyi muy imposé doomu Wakaam ñoom ñaar ñu gis face à face bi ni mu demee macha allah muy ñoo xamante ne nii namante nañ ñoo xamante ne nii bëgg nañoo bëre lépp dina leer le 14 fële ci arène nationale mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu waxee bisimilah auzu billah inna wala yàlla di la nuyu di nuyu sa caméraman bi xam nga waaw di nuyu waa koñ bi muy waa morin bi yëpp sama gars yi tamit ñu ngi fekk nii xam nga lu si mel ni Laay Sow président supporter yi Dendal di nuyu ASC Dendal ak ASC Jàppo xam nga ay entente ak ñoom déggoo xam nga lu si mel ni Fallou tamit Fallou borom Seras ak xaar xam nga di leen nuyu di nuyu Ree borom AS Malika ak Lamine Zimba tamit xam nga ak sama boy ñoom du xam nga du borom centre Jamñaay tamit ñoom ñëpp ak sama boy yi toog ñoom Lamine ñoom ñëpp kaay toog ñoom Pape borom Paymar borom at lay suudóor bële ak sama ñoom grand ñoom Siri quoi waaw di nuyu nag waa Paymar yëpp waaw di nuyu nag waa koñu Doubalès muy sama koñ waa koñu Doubalès quoi sama xarit dañu ak foofu ñoom Ousseynou Jamli waaw di ko wax ni gis naa jàppale bi si combat bi Assane Zou Pro maa ngi koy béggee quoi ak gars yi ñoom Lampard ñoom Teef Chef Gaye gars yi bu daal xam ak lu si mel ni sama gars yi waa atelier bii ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn waaw Mariam bi di ko teg si loxo Fatim quoi sama jigéen ak ñoom Pa Dakar di nuyu sama jabar xam nga di nuyu samay goro tamit di nuyu sama papa ak sama famille yaay yëpp ak sama famille papa yëpp di leen nuyu di nuyu nag waa koñ Doubalès bu baax a baax sama fils de Falaay di ko ñaanal yàlla ndam ak Elu ak Ala Ndiaye Dalasi ak xaar di ko ñaanal yàlla ndam quoi yee Aïcha am na solo ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk internet ana doomu dëkk bi waaw doomu dëkk baa nii mooy fils de Mario waaw maa ngi nii toog man fils de Mario Milkzo maa ngi nii toog ragaluma dara yee te tàpp duñ tamit fu ñu jëm quoi yee ñu ngi nii toog waaw ngay jël xale boo xamante ni macha allah comme ni ma ko waxee sànq lan moo leen boole làmb la wala dañ la ko proposé rek comme muy waaw kooku làmb boolewuñ sax làmb boolewuñ amaana nu mu demee rek waaw mais làmb boolewuñ man nee naa leen làmb ñu ma booleel mooy grand combat fi ñu toog foofee sama place ndax mënu ma daan Koña 2 daan Modou Anta benn takkusaan ñaari jël laa ko daan Koña 2 daan ñoom ñëpp ci benn saison kon kii làmb boolewuñ amaana làmb maanaam dañ see ñàkkal tuuti bàjjan rek looloo nekkoon problème mais nekkul làmb moo ñu boole te barke Serigne Touba la 14 incha allah rabi dinaa ko wan ni làmb boole wuñ moom lenn rek la mën si man mooy li ma def pour di ma vider quoi pour sama ñëwee jour la ma nekk kopp mu sama affaire biir bi rek sama biir bi rek la ma def mais bu dul biir bi def ma leneen lu dul loolu barke alxuraan xam tey tamit làmb dañuy nekk ñun ñëpp nii di bëgg mais ni sa morom di jamaaroo yow quoi defoo ko dara nga dem di ko liggéey ay biir bi di daw barke Serigne Touba. lamb ji jëm barki alxuraan karim toog naa sama biir di daw lu mat 2 mois pap mu ngi xam dara borom Paymar yaa ngi koy wax si face à face mais affaire bi Serigne Touba Mbacke laa la waatal déggul moo xanaa sama biir daw na pendant 2 mois amul mu si ruus barki alxuraan karim ay biir bu daw la ma def damay dem entraînement sax biir bu sonal ma dama du ma entraîné dina lay entraîné mujj sama paa moo doon xulool foofu noonu benn paa léegi bu doy waar ma la su waay ma daw ba foofu noonu ñëw xam nga wax ak moom sama biir bi mu ngi daw maa ngi tax ay dàll yoo xam ne mënu ma ko tegi quoi si géej bi ma ne ko mais père doo may ndox mu naa ma non xanaa gisoon dama jàpp ma ne ko mais lii c'est urgent la sama biir day daw mais balaa muy nekk foofu di ratatati di xaan-xaane ma puub si bagage mi foofu barki alxuraan est-ce que paa bi bokkul ci garage barki alxuraan foofu bagage mu nekk noonu
fala puub mu naan ma ay non petit li nga def nii man ko sama mayoon ndox li yëpp du fi am dèjà yaa ngi ni déplacé bagage mais li mu def noonu lu mu si jublu ak di ma jox sama biir di daw bàyyi ñun làmb la ñuy def quoi xam nga man ndaw la laa gëm moom nit ku ne war a mun musluwaay mais à part ça musluwaay barki alxuraani karim musuma liggéey sama mënoo mbër barki alxuraan ñoom xaar ma yor ak njaga borom carrière ak Fallou musuma leen ne carrément liggéey leen ma mbër bii musul am su musee am rek yàlla naa daanu. mais est-ce que du infection ku la wax làmb ji la. non làmb ji la mais ñun tamit des fois dañuy gestu bañ gestoo dugg Fuuta dugg feneen ak feneen li si mel ni Aliou borom Fuuta ak Jibi Fatick ay ñoom xaar ne am yuñ gis nee ñu business yii la mais dañoo comprendre man nekkoon naa barki alxuraan nekkoon naa 100 kilos yu manqué ay grammes man nekk naa 100 kilos rek mais wóor na yàlla biir bi daw viré na ma 6 kilos ma nekk 94 2 mois biir bi di daw ma vidéo 6 kilos ma toog bàyyi mooy loolu mujj bi sabadoor sax laay sol xoolal du ma si def dara si biir damay bàyyi noonu mu tëmb rek nga xam ne fu ma fekk damay jàdd rek yëkkati barke Serigne Touba. moom lamb na lamb waaye yow yaa ngi lamb sa lamb. non nice non man lu may lambee sama lamb mooy lan mooy wax dëgg fa yàlla gars yi seetaan nañ ma ko waa ñoom xaar ñoom Fallou ñoom Njaga lépp luy muuslu waaye ñu ngi koy def si man ak Aliou borom Fouta ak waa Fouta ak waa Fatick mbaa Ñaaxa ñoom Tafa Diouf gars yi kenn seetaanu ma lépp luy muuslu waaye wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy def si man quoi waaw non biir bi instant yi wax dëgg fa yàlla du ma leen calmer no quoi waaw jour maanaam wàññeeku na quoi ndax jour bi ma doon sonal mu ne ma sonal ay 10 fois mais léegi ay 2 fois rek la may léegi su may dem entraînement balaa may dama koy préparé damay dugg ci toilette bi benn ba pare doo ko dem su ma demaatee balaa ñu egg dina ma am foofu si gàll yi benn waat ba pare doo ko yëg quoi entraînement encore wóor na alxuraani karim non lu wér mais yàlla baax na ñu ngi déggu ñaan nag bépp kilifa boo xam ne mu ngi ñaan ñu ngi déggu ñaan nga ñaanal ñu si loolu quoi yàlla dimbalu ñu si bañ mën a dem jàmmaarloog suñu morom bi jàmm ak salaam mais nga yaakaar ne baisse de poids boobu nga xamante ne moom la si jublu wala boog moo si am bëri si na ak ki nga xamante ne. waaw mais amul nag benn affaire nag man lu may gën a oyof man mii gisoo lu may gën a oyof may gën a danger man su ma diisee ñi ma àndal barki alxuraan karim duñ ko daan man maanaam li may gën a oyof muy gën a danger yàlla naa oyof ba toll ni Moussa mii barki alxuraan karim damay gën a danger li may gën a oyof kon mu baaxee ma diis ak maanaam mooy ëpp chance moom quoi ndax mais man lu may gën a oyof bu ma jàppee rek booy dañuy jug ñibbi ndax damay jaar ci falan yi damay jaar fu ne barki alxuraan te fu ne laay jaar te imposé li ma koy wax rek laa koy wax barki Serigne Touba Mbacke laa la war bu laamu ci taxawee incha allah rabbi arbitre bu ne prép man a yow di nga xam ne sax nekkul man a yow dama lay duma daan dama lay nokk ba nga day doog laa daan imposé dama lay nokk doog laa daan lépp luy xew si laamu ji man maa koy def man maa imposé lépp amul mu si tapet nee naa la man nekkuma si ginnaaw Adama Sarr nekkuma si ginnaaw kenn ginnaaw Mario Mbaye laa ne di sama papa di sama lépp moo ma defal sama lépp lu mu munti am moo ma ko defal ginnaaw kooku laa ne kon ragalu ma dara faale ma benn monsieur le maire ay Adama Sarr yi taxuñ ma toog fii Mario Mbaye moo tax ma toog fii du kenn benn autorité waaw lu si mel ay ñoom Thian ay ñoom am gars yi ñoo may jàppal ay Alseeni moto Ibulaay sama papa Ibulaay borom convoy ak Madar ak Ñang xam nga ñoom Cheikh ñoom Bamba man ñooñu laa yaakaar ay Ousin moto Ousin xam nga ñoo nekk sama ginnaaw kon manqué wu ma dara kon tey jii man leen lañ ma sant mooy jour bi du ma leen fa sax yàggal ñoom ñii ndax man mu ma génn fii ñoom ñu bàyyi seen yite jël seen xaalis di ma jox jël seen mboto di yàq ci jour boobu def convoi ma ñëw ñu may taaral fenn non du ma leen taaral fenn dañuy ñëw prix boobu ñu jowaat ñibbi su soobee yàlla ak yonte bi baar ak tontu lay doon du ma daan mu neex mu naqari négocier wuñ benn yoon amul lu ma lay négocier man ak yow lu leer laa la wax te laamu ji foo laamu ji dañoo war a may ñuy doxantu nii du daja rek kon booy bi du bëre barki alxuraan dama koy humilier kon du bëre. kon dañ leen a fay kon ñun duñ seetaan. waaw dégg ma xanaa dañoo war a may ñuy maanaam dama koy jaay rek laamu ji fu ñu daje léegi laamu bañul ma si dara waa TNT maanaam xoolal nañ ma dagg ba kutuma daggal ma si dara barki alxuraan fu ñu daje man ak moom ci laamu ji balaa ñoo bëri naa ko humilier dinaa ko dugal ay coup ba mu taf amul ma si daw nag. ëpp naa def ndax bu boobaa doo gis Feuz pour mu reporter la ko su ngeen ñëwee yéen ñaar ci li nga xamante ni mooy bëre bi Milkzo ni ma wax nee naa la gaynde mer la fanaanoo bor bi nga xamante ni moom nga ameel waa Yëmbal est-ce que Milkzo mën nga ko cee waaw xam nga fii tey jii man maanaam fii dama leen indi victoire bu ne indi naan fi 8 victoire yëpp ay xale laa daan samay morom ay jànk rek laa daan Yëmbal buun Kër Massar fii yëpp indi naan ay victoire bu baax école Mansour Mbaye suñu écurie Doubalès tamit xam nga ay ñoom Thier ñoom Pëdiña Kët xam nga ay ñoom Bamba ñoom Mbaye sa Chef Balde ñoom Abdoul Gueye xam nga ay ñoom bàcc yi gars yi booy waalo amul victoire bu moo leen indilul koñ Doubalès indil naa la victoire bu ne victoire yu gën a am solo indil naa la kon kii nii nekkul moom ay taxawloo 2021 laa gëj a daan 2021 benn défaite laa fi amaat si diggante 2021 ak léegi. dafa signé bu doy waar digganteem ak Souleye Gaynde ñëw daanu kon bu ñëwaatee tey du yomb. barke Serigne Touba
bu si yàlla àndee boo ñëwee bii sax lay gën a métti yàgg su lay gaynde xam boobu yomb na mais bii lay gën a métti bi imposé foo taxaw laa la wax dama la koy natt coup bi si kanam bi pan dama la koy natt barki alxuraan foo taxaw laa la wax leer laa la wax dama ma xanaa combat bi bëgguma si maanaam bëgguma si ay jàppante nii bëgguma ko tudde fu mu taxaw laa la wax dama ko fay fekk daa mel ni 2 mois nga bëgg a fay. barki alxuraan lamb ji foo leen toll yéen journaliste yi di ngeen dégg pan bi pan bi loxo yaa ngi koy dégg foo leen taxaw di ngeen ko dégg nga naan ma ay nii imposé dina la ci bàyyi. waaye yow déggoo ma de man xoolal dara day tuuru de li laamu dëkk la billaahi ki sax nañu ko xaar imposé turam boobu di ko wuyoo kii moo imposé def lépp billaahi kii mu Milkzo bu Mario bu nee teew ñëppay xaar wóor na yàlla la katoo ñoo fa am de dañ faa teg jeexal bor bi da koy fay de te kii du yooyu billaahi mari ndeelu yëpp bu fekkee si kaw fii du yoonam wax na leen ko de billaahi non bërë mooy loolu yooyu ne war na lépp kay maanaam quoi foo toll kay ku ngay dégg pan wàññi si dara yëpp góor la day metti amul léewtoo amul jàppane bëre xeex la pim pan day metti pa jàpp ko du ma ko daan ko loolu sëgg ak moom bu jeexee jeex na billaahi amul jàppante ayca mi ngi noonu bu jeexee jeex. bëgguñu si jàppante combat bi combat waa Ndiafat la combat waa Ndiafat ñu si mel ni vieux mii seen dëkk seen waa combat la waa Ndiafat waaw combat bi combat waa Ndiafat laa koy bëreel kon bëgguma si ay jàppante dañuy xeex ba kenn wadd junior moo ma ñaan loolu combat bi dama koy may muy junior seen xarit dama koy may loolu noonu ak si sa valaay ñoo ma ñaan loolu combat bi damay xeex ba kenn daanu. mais est-ce que li Milkzo signé li Milkzo di wax est-ce que dina ko bëri. barke Serigne Touba laa la waatal gis nga laamu ji bu arbitre ne prip ba ma jat sama jatu joolaa bi wu ñaa baxu ataxu kabo ngi ak kola boo ko lenge ak kudu ko lamb la le 14 diggante Petit Lo Siteu bu ante bu ñu wuree lamb génn le 14 diggante Mama Lamine 2 ak ki nga xamante ni mooy Bécaye arnaqueur bi bu ñu wuree lamb génn waaye Milkzo ak ki nga xamante ni mooy imposé dañ ko defoon combat yërmande waaye combat bi du mën a yóbbu parce que kenn ku ci nekk da nga war a yóbbu li nga xam ne mooy victoire. loolu lu combat yërmande mënul am foofu ndax ñun ay xale lañ maanaam suñ carrière def nañ lu bëri barki Serigne Touba te combat bii su ma ko nammee perte dagg ko booy xam nañ li may wax. li da ngaa umpale xale bi. su ma ko nammee perte combat bi su ma ko nammee du ma dagg bii de su ma ko nammee perte dagg fii barki Serigne Touba tabatu ma sax li may wax nii lii bor la dama koy fay. daa mel ni da ngaa impulé sa adversaire. ma xanaa yow sama adversaire man. moom mu ngi naan ay doom ba kenn xamul lu mu ne. ay man sama boy sax moo ko boole ay ñoom Lamine Simba moo ko boole xanaa ñu daan ko boo dafa naan ay doom ba kanam di néewi moom na ma laaj ay patron ay ñoom Siteu bu àndi ñun ñoo bokk entraînement chaque jour mais naka def booy bi li ñuy bokk entraînement mu ngi may bàyyi xel ba mu jibi tourné di ma laaj fu ne ba Milano moo njëkkoon tëgg grand combat mais man combat bii laa bëgg a bëre boobu antuna sax man maa dem ba si biir yaa ngi ko mënaan xam ni combat boobu arrangé wu ma nit bu may bëre may ëpp combat boo xam ne moo ëpp coow combat bi moo ëpp coow ma ñëw dugg si journée bii ñu dugal ma journée bii ba Milano loolu ma si mere woon mais sama mok man faalewu ma loolu waaw faalewu ma loolu quoi. naa def mën na tëgg sa beneen combat parce que combat bi biñ ko gisee yàggoon na. ba Milano démb rek woon na ma ñu ngi waxtaan moom sama lonko la sama lépp la waaw mais man xam ne ku ne xam ne man làmb laa def man ku ñëw tëggal ma combat damay xool fi damay internet yaa ngi ko mën ñii ñëw fay ma xaalis bëri ma jël tey jii ba Milano su ma fayoon 800000 ñee ñëw fay ma 900000 damay bàyyi xaalis sama jël man noonu laa joobee ndax làmb ku ci nekk kuy liggéey ku ne bëgg nga tànk avancement bëgg nga tànk arrière waaw loolu ma dugal ci combat bi ñu fay ma loo xam ni carrément mu ñu ma ko fay dama koy jël bëre ñëw jël ndam li indil ko suñ waa koñ ñu dubale si waa Malin fii ñoom Souley Dia Amo waa kër Diawen yi xam nga ak ñoom ci la Ndiaye ñoom lu si mel ne ñoom Nene Ndiaye combat bi nag dama koy bëreel sama ñaari jabaru rak sama ñaari jëkkëru rak lu si mel ne jëkkëru Binta bi ak Mamadou jëkkëru May ñoom ñaar laa koy bëreel quoi danoon combat bi seen combat la waaw mais nag bu leen tiit Mario xoolal lépp luy looy xalaat ci làmb ñi Mario def na ko instant yi wax dëgg fa yàlla leen moo ñu dese mooy dem jëli boor bi ñëwaat mais Mario xoolal def na lépp waaw ndax Matar Seck mi si ginnaawam ak Moussa ak Zet seet nañ ma benn yoon quoi man Mario damay jël ay mbër sax di leen fa yóbbu mu leen di jàppale kon loolu sant yàlla la jëmu jooju noonu dañ koy ñaanal rek lu mu mën ren mën lu ko ëpp déwén yee
Aïcha mi ngi noonu am na solo macha allah doomu Kër Massar bi yàlla na ko yàlla defal jàmm suñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy adversaire bi ñu gis ne adversaire bi da nga ko minimiser te am na bëre am na xeex macha allah te day imposer boppam Milkzo boo jugee ci combat bi est-ce que xam nga fi mu lay yóbbu. adversaire bi am na lépp mën na bëre njool na mën na xeex mais ñemewu ma lim mën lépp si man la fekk baax barki Serigne Touba mun naa ne làmb moo ñu dimbali rek làmb moo ñu dimbali. mais ñun amul nit koo xam ni sañ-sañ da nga koy am ba ñëw taxaw suñu kanam dañu ko jaay làmb moo ñu dimbali topp ñu li may wax ni Idrissa xam na si dara Sa Thiès xam na si dara Balla Gaye 2 xam na si dara kon tey jii làmb rek moo ñu defaraat mais fekkoon yàqu ñoo ko gën a yàqu fop fekkee bëre man dama mën a bëre ba xamu fu may taxaw man daane naa nit ñu ne booy yi kenn mënu la wax carrément Milkzo ñu lay bëree man da nga may jël ma dóor a tànk da nga may wër noo ma daan la da nga may jekk fu ne ma daan la kon imposé lu mu may dàq moom laa mujjee léeg-léeg laa ko si may mooy na ñëw taxaw dëggal boppam rek barki alxuraan nee naa dama koy dóor mu wadd li may xaar sama kanam dafa bëri sama carrière booy nii leen lañ ma sant leen lañ ma dig ñoom ñëpp leen laa leen dig leen lañ ma sant mooy maanaam dañoo bëgg fii diggante bii Kër Massar yëmbal buun lu si mel ni samay garant ñoom général Malika ñoom Diop 2 yàlla na leen yàlla may dugal fi roi bi xam nga mais ñun fii dañ fee bëgg a dugal roi ñun tamit yaa ngi ko maanaam ndax fii ak yëmbal buun yëpp benn la koñ bi am na mbër bu ne am na fils de Falaye am na Ablaye Ndiaye Darasi am na Milkzo kon fii ñun lu ñu manqué wuñ dara El Hadj ku mu nekk sa ginnaaw El Hadj tatouage bi ànd ak Pape Samb tamit ku mu nekk sama ginnaaw ak ñoom Amdi mafia boobu noonu ay ñoom Dame Code Far kon fii lenn rek laa leen war a santé quoi muy roi des arènes man am naa lu ne am naa ay policiers am naa lu ne lu mel ni chef Pascal bu comico fii ak Bamba chef Bamba ñooñu nekk samay ginnaaw manqué wu ma dara fu may génn ñoom may sécurité ak sama organisation ak ñëpp ñoom ñoo koy ñëw yor kon tey leen rek moom laa leen sas leen lañ ma sas ñoom ñëpp mooy ndam li rek ndam li lañ ma sas barki alxuraani karim waa dental ñëpp Ameth Ndoye sama boy bi bëri na Ameth Ndoye Mouhamed Ndoye la 31 bi ak Laye Ndiaye Darasi Mouhamed Ndoye tamit waaw di ko ñaan yàlla ndam dina wax na émission bi dafa war a gën a mën a paccox fii quoi ñàkk lan ngay tàggatoo rek nga woowaale ñëpp ñi nga xamante ne nii sa xel fàtte woon na leen waaw tàggatoo bi moom dinañ tàggatoo lu am solo xam nga dinañ gërëm tamit waa maree bi fii dawal ko sareet fii dawal ko sareet garage kalandoo yi dina wax nañu waaj combat bi di ko teg si loxo Ibou Kandé ak ñoom Salif xam nga waa suufu ñaax di ko teg si loxo Dona waa suuf maree di ko teg si loxo ñoom Petit waa suufu ñaax fële ñoom Petit ñoom ñëpp ay ñoom Omar Ñaaña ñoom Matar bu Mbedd Fass Ahmed Gataan waa Mbedd Fass yi ñoom ñëpp di leen wax nañu waaj waaw ak Ibou Kandé sama rakk bële dawal ko sareet yëpp nañ leen mobiliser ñoom ñëpp Ibou Laay mobilisation teen ba maa ngi koy dénk yaa ngi di comprendre ñang maa ngi koy dénk mobilisation bi Alseeni moto ñoom ñëpp nañ fi daje Cheikh ak ñoom Ousin moto ñoom ñëpp sama gaay noonu ñoom Bamba xam nga lu si mel tamit Ablaye Sow tamit di ko wax namit Ablaye Sow dig naa ko bolok waa Ablaye Sow mooy président supporter dental bi dig naa ko bolok te xam naa dina ma ko jëndal ndax yéwén na noonu sama booy nekk sama ginnaaw nii moo leen di sant ñoom ñëpp xam nga li si mel ne ay ñoom Moussa ñoom Mor sama gaay fii ñëpp ñoom gaay daal su ma limee damay jum dem suñu koñ nag muy koñ tubales fële suñu koñ tubales di gërëm foofu nag lu si mel ni xam nga suñu mafia bi yëpp di ko teg si loxo Assane ak Ousseynou waaw di ko teg nag suñu yaay Mama Dia suñu yaay yooyu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ay doomam waaw di leen wax lamb ji nag ñu ngi ñëw incha allah rek la 14 suñu mafia bi di ko teg si loxo Teef ak Boulon ak Naanu ay Abdoul Gueye ñoom ñëpp Papa Mbuxu dañ wax gars nañ génn jàpp si combat bi seen combat la Zou Poro di la ñaanal yàlla loolu signé yàlla nga signé lu ko raw combat bi tamit dig nañ la ay bolok Zou Poro nekk ba si fëlanal di ko ñaanal yàlla moom tamit li mu bëgg si avenir am yàlla na ko yàlla defal ko si cat sama rakk yi demagul lii li si mel ni ñoom Moussa Diatta xam nga ñoom Daaba ñoom Vieux ñoom Mor Thiam ñoom Talu yàlla defal leen jàmm quoi bañ mën a fubale ji sama boy tamit yàlla réussir leen si jàng bi ñoom Ibou Kandé sama boy Ibou Kandé tamit di ko teg si loxo sareet yi yaa ngi ko amul lenn loo xam dama ko si rëcc wala dara sama mafia yi fee di ko teg si loxo Soulay Amo Moustapha xam nga Petit Kawsu sama boy daal bàyyi ma kenn su ma limee damay juum ñoom vie mafia bi yëpp di ko teg si waa kër Jawen yi fële waa Mbarxeen fële di ko teg si loxo yi Maysa Maysa di ko teg si loxom waaw du nuy waat sama jabar bu baax a baax di nuyu papam di nuyu yaayam waaw du nuyu tamit lépp loo xam ne ñooy seen famille maa ngi leen di nuyu du nuyu sama famille papa sama famille yaay du nuyu tamit waa Fouta sama dëkk ak waa Fatick sama dëkk waa Ndiafat sama dëkk fa laa dëkk léegi xam nga gars yëpp daal maa ngi leen di béggee di ñaan yàlla def si réew mi jàmm yàlla yóbbuñu si làmbu jeeg jàmm ak salaam sama papa Mario Mbaye sama papa
maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax Mario Mbaye sant naa la gërëm naa la barke Serigne Saliou yaa tax jooyu ma dara barke alxuraan Mario loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw barke alxuraan sama xol laa ko tëbee sama grand frère Përiña di ko nuyu di ñaanal sama rakk tamit ndam muy kirigu di ko ñaanal ndam sama rakk la ñoo bokk écrit maa ngi ko ñaanal ndam bu rëy di ñaanal suñu grand frère Sathiès di ko ñaanal yàlla ndam bu rëy Zarko di ko wax ne ñi muy def noonu bokkul si làmb ñun ñoo ko gën a nekk ñoome fop si làmb mais dooñu gis ñuy def yooyu loolu amul sens mbër wanal indiscipliné waay xam nga ñëw bëre Sathiès jàpp la daan la làmb li ngay def nii amul fekkee affaire wooga dañ koy jaayante feneen mais lii làmb la tey jii boo defoon bañ téye sa licence tey promoteur bi ngay lor rek ak sa adversaire bi pare comme am ay mois kon defal yëfu nit xam nga di la ñaanal yàlla tamit lépp luñ la teg rek yàlla na ko yàlla teggil ba nga mën a ñëw bëri ak jàmm ak salaam yàlla may ñu ndam sa kaw xam nga boo amaatee làmb yàlla suturaal la xam nga ndax xaw ma ndax dooma buun nga day waatal yaa ngi ko baran mais di la wax rek ngir yàlla jënd bi waa président CNG bi yëpp nañ la jàppale Balla muy ministre des sports bi nangu sa licence ñoom ñëpp nañ ko comprendre quoi ñu jégal ko rek baal ko beneen yoon xam nga rek bu amatee ñu teg si kawam lu leen neex mais image boobu noonu mu def si làmb dafa xaw a ñaaw quoi gars dañ ko ñaawlu man ba ma ko gisee dama ko doon seetaan di ko seetaan naan ndax mënu maa gëm ni lii Zarko la barki alxuraani karim xam nga di nuyu waa tamit Sidi borom atelier bii ak Modou Kengaare Fatim Bey di ma jox ndékki maa ngi koy nuyu bu baax a baax Fatim maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ada Fass ak Bébé Talfa. waaw billaay wallaay Ada Fass ak Bébé Talfa sama ñaar rakk yooyu waaw gis nga Bébé Talfa moom ah barki alxuraan booy bu sigi sax xool ma booy nekk samay rakk yu baax yu dëkk fii nii si yëmbal Ada Fass moom minante nañ quoi dañuy jaayante pare ak moom sama rakk la mais fi ñu daje dañuy ka fooree mais beneen booy Bébé Talfa du sigi sax xool ma barki alxuraan karim natt bi leen dal nii di leen ñaanal yàlla na ko yàlla teg ak jàmm 3 ans yi ñu leen def nii yàlla bu ñu fa tëdd sax 2 mois ndax yàlla mën na lu ne juge bi na jàppale booy yi wàññi leen seen peine bi fii nit ku dul jum amul man duma wax kii moo def duma wax kii deful ku dul jum amul mais buñ juumee dañuy nangu ni juum nañ mais dañuy ñaan juge bi moom mu yor wàllu yoon da leen jàppale rek bàyyi booy ñu ñëw kon na seen carrière fii beneen yoon incha allah rabbi ñun dinañ leen gën a yeedaat gën leen a ñaaxaat ba duñ dugg si lu ñàkk fayra di ñaanal yàlla képp kuy mbëru yëmbal nekk si kaso bi yàlla na la yàlla génneeg jàmm ak salaam Ada Fass ak Talfa di ñaan yàlla seen famille yàlla na leen yàlla may xolu muñ ba yàlla génnewaat leen léegi-léegi incha allah rabbi yàlla buñ fa tëdd 2 mois si barke Seydina Mouhamed sama mag Diop de sama xarit sama lépp di ko ñaanal yàlla ndam ba fi mu ne général Malika tamit waaw comme ni ñu ko waxee rek 9 points yi waa parcelle 9 points dañ koy indi fii lu si mel ni ondu combat bi tamit sa combat la ondu waaw loolu si mën a jàpp rek yaa gars yi da nga si jàpp quoi ondu di nuyu waa camp yëmbal bi yëpp di ko teg si loxo ondu quoi di leen bëggee bu baax a baax Aïcha mi ngi noonu nee naa la Milkzo day laale ki nga xamante ni mooy imposé fële ci arène nationale le 14 ñamb production moo ko tëgg. Fatma série Madji Fatma bu Italie Fatma combat bi sa combat la yaram sant nañ la bolok Fatma bu Italie sant nañ la bolok waaw combat bi sa combat la ñu ngi la siy woo di ko teg si loxo Abdoul Gueye série Madji sant Volcan di sant jabaram ak jëpp waaw di leen ñaan yàlla jàmm ñoom ñëpp daal. Aïcha mi ngi noonu ngeen jàppale ñi nga xamante ne ñooy xale yi parce que nee naa la bëre dafa métti ba pare jàppale yi bu desee rek day am nu mu joué ci li nga xamante ne mooy combat bi ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di leen jox sama benn boy Mout Faye natt da kaa daloon natt da kaa daloon Mout Faye muy kër gi may faral nii di ko ñaanal yàlla na ko yàlla delloo si jàmm julli bi yàlla na julli si waat si ñun natt da koo dal yaa ngi ko xama rek des fois tamit nit ñi dinañ la tooñ dugal la di ko ñaanal yàlla tamit yàlla tegal ko natt bii muy Modou Faye manqué nañ bu baax a baax waa dental waa studio di leen woo si combat waa studio ñoom ñëpp waaw di wax tamit nañ ñaanal Modou Faye incha allah rabbi julli bii yàlla def mu ñëw julli fii suñu wet ndax Modou Faye suñu lépp la xam nga suñu xarit la ñun néegam la ñuy fréquenté fii Modou Faye waaw waa kër gi tamit nekk ay kër gu baax pa Dakar ay ñoom ñaasa ñoom Xaadim Mbay xam nga ñu nekk ay nit ñu baax daal dañuy foo dañuy kaf ñun ñëpp dañuy retaan mooy loolu yàlla na yàlla defal jàmm rek ba dellu si waat seen doom incha allah rabbi